mbetteel dëgg lañu am ginnaaw bi ñu yégée ne Matar Diop ak Gallo Ba ñoom la ñu tabbu ngir ñu jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci département bu Mbacké ci élection gox-goxaan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. soit Matar Diop ngir mu jiite liste conseil départemental bi tax na ba ndaw réew mi daje woon ngir naqarlu ko Modou Fanaye Leer ak ñi ma àndal di wax ne ànd ñu benn yoon ci choix bi ñu teg jëmale ko ci Matar Diop. tey jii ci bëccëg dafa mel ni bi midi di jot dafa mel ni am na beneen métit ak beneen naqar boo xam ni duggaat na ci xolu nit ñi waaye duggaat na ci noppi nit ñi boobu ban la doon mooy ñu am ay xibaar yoo xam ni jot nañu ko ñu ni am na kenn koo xamante ni bii tànn nañ ko ni moom moo nekk tête de liste bi dara waralu ko lu dul ñàkk a concerté wu ak base bi te yaakaar naa ni parti réew mi ak ndawu parti réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi li ñu liggéey ba toll fii bu ñuy am choix boo xam ne ñi ngi koy def kilifa yi bu ñu koy def donte ni mën nañ leen a nangul seen choix war nañoo concerté wu ak ñoom ba d'accord ak ñoom ba nga xam ne lii ñuy def militants yi ak responsables yi ak sympathisants yi daan ci ànd waaye mu mel ni loolu jéggi nañ ko def seen choix bopp choix boobu ñu def nag ñi nga xam ne ñoo ko manigancé nekk ci ginnaaw muy ñenn ñu nekk ci parti bi ak ñenn ñoo xamante ni bii maanaam seen njëriñal bopp moo leen jitteel. yaakaar naa ni candidat bi ñu tànn boo doon def enquête de moralité ci dëkk bi ñi ko xam bëriwul waxantuma la koo xamante ni bii ñi ngi koy jël di ko jox ñi ko yaay tête de liste département bu Mbacké ak importance bi mu am. ndax li toll am ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci biir dëkk bi bokk ci parti Benno Bokk Yaakaar wala ñu bokk ci parti réew mi yaakaar naa ni ñooñu bu ñu demee bay tànn ku leen di jiite ci département bi. war nañoo xoolaat ki ñuy tànn ak ki ñuy jiital kan la waaye choix bi nga xam ne def nañ ko ñu dem ci ay gox-goxaan dem ci ay maire def loo leen ay pétition nax leen signé loo leen ni leen ñun ñooy ñi nga xam ne ñun la président tànn pour ñu dem jiite liste bi nga xamante ne maanaam mooy liste département bi ñooñu loolu ñu def dañoo arnaqué mairie yooyu dañ leen a arnaqué waxuñ leen dëgg kon looloo tax ndawu parti réew mi ci seen responsabilité sama engagement ak engagement ndawu parti réew mi ñu xam ni choix boobu moom d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg contesté nañ ko fii lañ ko contesté na mu gën a gaawee. farandoo Idrissa Seck yi wekkul seen yaakaar ci Mouhamed Cissé mi gis ne liggéey bu am solo moo ngi koy liggéey ci biir parti bi rawatina ci biir Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk. dafa am liggéey boo xam ni parti réew mi ak ndawu parti réew mi liggéeyoon nañ ko ci département bi ba yegg si fii tey. ñu liggéeyoon ci liggéey bu rëy ba am ci 129 000 voix mu mel ni kon département bu Mbacké li fi parti réew mi am amul benn parti wala benn candidat boo xam ne am nga loolu ba tax parti réew mi ci seen yar ak ci seen teggin ak ci seen discipline mu mayoon leen ñu toog di taaxirlu kilifa yi ngir xam ni li nga liggéey ba moomal ko sa bopp kenn du ko jël di ko jox keneen ñu choisiroon candidat boo xam ni moom lañ bëggoon ngir mu porter nekk tête de liste ci coalition bi nga xam ne tey jii président Macky Sall ak président Idrissa Seck ñoo ci ànd ñu fas yéene ko tabb mu nekk président conseil départemental fii ci département bu Mbacké kooku mooy kan mooy Mouhamed Cissé ndax gis nañu ni li taxan ñu choisir ni bu ñuy tànn candidat moom la ñuy tànn mooy candidat bi gën koo xam ni jëriñ na parti réew mi jëriñ parti APR bi nga xam ni moom la président Macky Sall jiite te ñu ànd jëriñ ñi nga xam ni ñooy sénégalais lambda yi waaye jëriñ ñi nga xamante ni bi tey jii ñooy góorgóorlu yi nga xam ne ñoo nekk au niveau département ci wet gu mu mën di doon satisfaire leen ci ba kenn ku nekk yëg ko. waa ndawu parti réew mi saako ci président Macky Sall ak Idrissa Seck ñu xoolaat dogal bi ñu jël bu fekkee ne bëgg nañoo gagné élection yi. ñuy lancer président Macky Sall di lancer président Idrissa Seck en appel di leen wax ni leen nañu dellu ginnaaw na mu gën a gaawee ci choix bii nga xam ne def nañ ko bu fekkee ñoo ko def wala bu fekkee mandataire yi nga xam ni ñoom ñoo nekk au niveau national ñoom ñoo def choix bi nañ ci deltu ginnaaw parce que lii mënu leen a jëmee kanam te lii kon moom mooy sànni nañu li ñu doon liggéey muy 129 000 voix yi ñu amoon ak 70 000 voix yi ñu amoon loolu mooy jël nañ ko sànni ko jox ko opposition bi ñu yóbbu ko parce que kii ñu jël ñu jàpp ni maanaam moom mooy choix bi gën mënu leen a gañeel 10 000 voix te loolu fii lañ ko waxee te leer na ma ne bu ñu demee ba ci ngoonu élection yi dinañ xam ni lii ñu leen waxat ni buñ dil tuut ginnaaw ci choix bi lii ñu leen waxat ni dinañ gis résultat yi. Modou Fanaye Leer ak ñi mu àndal ne duñ nangu benn yoon liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ñu fas yéene ko yàq ci benn bis te itam ñu sàkku seen njiit yi
ñu waxtaan ak base yi ndax loolu dana tax ñu mën a am yaakaar ci élection yi ñu dëgmal. bu ñuy tànn candidat dañuy tànn candidat bi nga xamante ni moom moo gën ci département bi dañuy tànn candidat bi nga xam ne moo gën ci ndawu parti réew mi dañuy tànn candidat bi nga xam ne moo gën ci militants yi ak sympathisants yi ki nga xam ne maanaam moom moo ci mën a jëriñ dëkk bi mën a jëriñ département bi mën a indi développement ci dëkk bi mais choisir wuñ koo xamante ni bii mbirum boppam moo ko jor mus ta wax président ni ko dinaa la gañeel ba gañeel la kon bu ko dikkee ci situation yi fii mu toll ñu jël 129 000 voix bëgg ko koo yen xam nañ ni loolu ñu ko yen mënu ko fédéré attunu ko tey attunu ko ëllëg. soit bii ñu jël jëmal ko ci Matar Diop bu ñu defu ndaak bette dëgg lañ ciy am ci élection yi nga xam ne ni moom lañ fas yéene amal ci janvier 2022.